mu ngoog ci diwaan bi ba léegi diwaanu ma Mansour ci qasida Abdul Aziz airnel qalba usika ndénkaan yooyu nga xam ne moom la ma Mansour doon dénk maam Abdul Aziz Dabakh waaye mu yóbbaale bépp jullit boo xam ne bëgg ngaa jëriñu mu jox la ndénkaan yi mu ne ko nag wa min ridaw bi suxti rabbi mun hamikan wa ahdasu bidaan minhum tunafika mu ne moytandikul nit ñi kam minhum ibtaa dunya cheikhi min tabain bi diinihim bisa man billahi yuxzika am na ci ñoom tamit koo xam ne ngërëmam day waral sàññetu borom bi man am na ci ñoom koo xam ne ridaahu ngërëmam bi suxti rabbi day tukkee ci sàññetu borom bi mun a xamit ren ngay aji nuur te soo ca nuuree rek mu yóbbule ci sàññetu borom bi wax da sos nañ sax bidaa na ay bidaa minhum ci ñoom tunaa fii ka yoo xam ne daf lay dàq daf lay sori dal sa borom xaafu ko ragal nañ la fillaay ci yàlla tawqiiran ngir ak wegeel bi xormatihim ci seen xorma xaafu ko ragal nañ la fillaay ci yàlla tawqiiran ak ngir ak wegeel bi xormatihim ci seen xorma wa maa raaw te ñoom kat sàmmuñu xaqa rabbihim seen xaqu borom wa barika sa borom bi nga xam ne mooy seen borom tey sa borom yow boro xaqa rabbihim seen aqi borom wa barika tey ki la bind yow tey sa borom bi la bind yow ñoom yow la ñuy bàyyi xel de fàtte yàlla mi nga xam ne moo la bind leen ala amanati mawlaka taman abadan minhum safiyan yusafi man yusafika nee na taman na nga wóolu ala amanati mawlaka ci say wóolu kóolu teg borom abadan ba faw minhum ci ñoom safiyan ko daaji sell koo xam ne yusafi day sellal yusafi ngay sellal man yusafi ka ki nga xam ne dala lay sellalal yusafi muy sell man ka nga xam ne yusafi ka daf lay sellalal wa zulmu tooñ nag wal ifko ak wax lu dul dëgg aqsa qurbihim aqsa na nga sori qurbihim seenu jege place boo xam ne dañ fay tooñee ci ñoom na nga ko sori de foo xam ne waxukaay lu dul dëgg la tamit ay duur bur jege de wala hum ñeel na leen man koo xam ne yasan day dox bayna naa diika ci sa déggante sa pénc bin na mi ma ci rambaaj ki nga xam ne day ñëw ci yow di la rambaaje kooku tamit na la sori de kon nag wa zulmu walif ko aqsa qurbihim wala hum man bin namimati yasan bayna naa diika mu ne wa anta te yow day yaanat bu yow sangu bi mas'ulun ku ñuy laaj nga bi maa ca la nga xam ne ijtaraxu moom la ñu fàggu des na la ko laaj de ndax ab sàmm nga ci ñoom waxum ñoom kat ala laxis te fekk ñoom ñi ngi ci contraire ba ñi ngi ci safaan ba fii ma kaana ca la nga xam ne nekk na yaa nii kaa di la jëriñ wala yaa nii kaa di la amal njëriñ soo leen bàyyee ñu topp ñu topp loo xam ne du neexul sa borom te yow ab sàmm nga boo demee sa borom dina la ko laaj de ndax hum ñoom a raayiye ñooy càmm si yaa raayi yow sàmm bi yow nag yaay sàmm bi fa yasalu na nga xam ne fa yasalu def na laaj arraqibu aji fuglu ji te mooy borom bi antil ka ci loolu la de mooy lam la sàmm la doon la ko laaj de borom bi dana la laaj arraaya moo tax mu ne antil ka ay antil kumu raaya fala yuxfa defu ragal xawaafika fala yuxfa kon fala yaxfa defu ragal xawaafika aji ragal sa fala yaxfa du nëbbu kon ngay wax du nëbbutu xawaafika way nëbbu sa yi ngay nëbbutuwul yàlla de kon nag jarul ngay jéem a nëbbu dara teg lan mal ayshu farba ala dunya siwa kadarin wala biha laddatun fil xaali tujjika nee na farba ndangul ala dunya ci àdduna ndax mal ayshu di dund gi siwa kadarin lu dul muy naxit dund bi lépp naxit la dara neexu ci kon nag dafal ndànk wala biha déddi a nekk ci dund gi tamit laddatun dund gi amul benn bànneex tujjika boo xam dana la jariñ fil xaali ci jamono amul benn dara loo ci mën a jariñ la tutabi bul sonala nafsa sa bakkan fii maa ci loo xam ne la sa tuddri ko doo ko jot li nga mënta am bu ci sonal sa bopp maa daamate feeg mi ngi sax a naf sa bakkan bi loolu bul ci sonal sa bopp fe maa daamate feeg yaa ngi yore sa bakkan rek laa taqbal bul nangu sax tura jikaa mu lay yaakaarloo di la mébét loo naan la di nga liiw ak loola nga xam ne moom ngay sonal sa bopp yaakaar nga ko yaakaar sax bu mu tax nga continuer nga sax ca laqad xalaqnaa bind nañu moom borom bi wax laqad xalaqnaa bind nañu ak yow sama mbokk al insaana doomu aadama fii kabadin ci naxit kon bul yaakaar ni benn yoon dina neex del jàpp day naqare rek ndax yàlla wax laqad xalaqnaa al insaana fii kabad tasliyatun muy ak dëfal takfiika boo xam ne dana la doy min kalaamillaahi ci waxi borom bi tabaraka wa taala
wan hat na nga buur ilayhi jëm ci moom borom bi tabaraka wa taala bi qalbin ci xol boo xam ne laysa yusghiruhu dara du ko soxlaal anil awaiqi ci gàllankoor yi shay'un dara jalla maa gën a hadika aji gindee sa tamay borom bi tabaraka wa taala fala yazidu ko du la dooli iqbalul wara dëgmalug nit ñi sharafan tedd ga nit ñëpp buñu àndoon doon say taalibe du la yokk dara indal karim ci fas ko tedd ga ci yàlla nit ñi buñu ne laa yaay président yaay xalifa général ak yaay nangam yàlla moom da nga meloon ci moom rek nga mel ci moom la yokk dara sa digganteeg sa borom la yokk sa digganteeg sa borom mooy sa xol bi na ngay jaamoo yàlla na nga koy sellalee moo tax mu ne fala yaziduka du la dolli iqbalul wara dëgmalul nit ñi sharafan tedd nga indal karim ci fas tedd ji kon bu bëri taalibeeg yëpp amul njëriñ fexeel ba defar sa bopp rek walal idbaaru du jaage ni du mooy tamit bu la nit ñëpp bàyyee amoo benn taalibe war nga am benn taalibe taxul mu wàññi la dara sa diggan borom de yokk sika mu lay soriña sa borom buñ la wanee ginnaaw dem taxul mu lay soriña sa borom de hadihi lii dama wax de hadihi nasiha yi la laay bi rek xudha jël ko yaa axi yow sama mbokk siqatan muy ak dëgër laay jël ko def ko dëgër laay la zaala yàlla bu mu deñ yekk la uka di la aar al mawla borom bi tabaraka wa taala yoxlii ka ta mu lay kaweel ya rabbi yow sama borom solli yàlla na nga julli alal muxtaari ci ku ñu tànn ka min mudarin ci giir bani mudar wal aali ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam maa daamat feeg mi ngi sax aya diika say kàttan maa daamat feeg mi ngi sax aya diika say may